ñu laaj ci maam Cheikh ngeen ko wax leen ko ci maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la doon rek Babacar Mbaye baayam maam soxna ci yaayam lan ngeen mu la lan maam Cheikh de buñ ko laajee ne ko waaw ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la mu ne waaw boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jur leen xajal wàllu yu yàlla wooy agsi nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ da nga xam ne yow wàllu yu loolu la ñu ko déggul dañu ne li nga xam ne bëgguma ko wax ne yéen may forcé de dañu ne dama yàlla baal bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur ndax bu masaan téen rek day seen arasa kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur doy na bokk na waaye sarax leen ma ngir yàlla ma ne nee na bokk bi nga xamee ne mu ngi nekk xale di jàng alquran dafa daan fab mbubbam di ko muur ci boppam ñu naan ko yow sa bopp bi lu ci nekk mu ne booba damaa àgg fa góor yàlla ya àgg nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis mu war a kaala wuta aw ma kaala moom moo tax bi mu fi dundaatee juróom-ñaar fukki at ak ñeent mu ne fa billahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdi wal àll jéggi naa maqaamay góor yàlla yépp ci géejug jëmmi suñu borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naanu ñaareel doy na bokk loolu du ma ko wax waaw baax na daal doy na waaw kañ wax leen waaw kañ wax jox leen nit ñi wax sëñ bi mbokk yi garaaw sant bis bi dañ la bisub sant maam Cheikh la moom maam Cheikh ko moom jim ñoo ñëw rek nga yàlla ak maam Cheikh waxtaan la ci maam Cheikh garaaw daal moom nee na bis maam Cheikh la ñu ko woote sant maam Cheikh a tax jimb la ñu mosal na ci xam naa duñ ci doyal waaye nga mosal na ci rek waaw nee na ndaxam ni ma waa àllaaxira xam bu ma ko waa adduna xame woon kenn du denc dërëm tama ne fi doy na nag sëñ bi bàyyi déet sañu ko bàyyi mu toog ngeen jéggal ma am ñaari baat yu ma laaj sëñ bi rek ndax li mu wax sànq ne maam Cheikh kenn mënu ko waxtaanee ndax maam Cheikh daf doon nëbbatu waaye comme Serigne Touba si boppam am na lu mu si wax te ku xam Baye Sam xool ñi mu mel ak ñi maam Cheikh njabootoo ñëpp ku boo xam ne maam Cheikh bu doon nëbbi na sëñ bi dañoo bëgg nga mosal ñu si maam Cheikh mooy suñu yaakaari tey ak ëllëg may ñu si tuuti. asalaamaaleykum benn baat rek dégg naa am na ku ñëwoon di ko laaj yow sa taalibe yi fu ñu féete mu ne man ñu fi nekk ñëpp réew mépp ay samay taalibe ndax man maag Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñi fi nekk ñoo fi nekkoon te ñoom dem nañu bàyyi maa ngi ñoom ñëpp dénk nañu ma seen ñoom kon maay sëriñu képp ku fi nekk kon mel nga ko bañ. waaw man laaj dañ na ko ba def moo tax mu daan joxe wirdu yëpp la daan joxe wirdu Qaadir wu Tijaan wu murit wu Saasali Dabaax yi bépp wird rek daana ko joxe waaw ndax sëñ bi dañoo bëggoon nga wax ñu diggante maam Cheikh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen diggante ni mu meloon. ñëwuma ko wax
daal yonent bu yem ci man kenn. bul wax. ngeen jéggal ñu ci intervention bi waaye laaj bi dama ko yàgg laaj depuis biñ tàmbalee waxtaan ba léegi maa ngi ko bëgg a xam xëy na tontu li kii laaj bi àggul ci sëñ bi mooy maanaam maam Cheikh dama dégg ñaari wax lu mu wax ne ana raaytul muharrij moom moo ko waxoon sëñ Ibra Mbay muharrij mooy lan bi ci des nee na muhammadiyu laa lan mooy muhammadiyu loolu mën nañ ko tontu gis naa muharrik jooju moom man fekkee woon dañ koy wax sëñ Ibra ko fekkee moo ma ko nettali nee na daf ma joxoon benn téere bu wax jaanu karaamaati lawliyaa yi nga xam ne wàllu yi yàlla yi fi jaar kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yu wees yi wéy nee na bu ma ko joxee ba ca déwén sa nee na bi ma ñëwee mu ne ma xool nga téere bi ma la joxoon nee na mu ne ko waaw mun ma gis nga xam naa gaañu doy waar de nee na mu ne ko waaw mu ne ma waaw koo ci gën a naw nag mu ne ko ah man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddi rañaan gi ñu ne yonent du ko weesu malaayika du ko weesu wàllu du ko weesu dara du ko weesu Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu ne ko mu ne jaawastu Sidratul Muntaha wa jultu fil malakuuti wa fakkaktu talsama sab'il masaani wajadtu fiihi arfan qad xaara fiihi al-jinnu wal insu fakkaktuhu fahimtuhu Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa Sidratul Muntaha wëndeelu naa ci pays malakuut yi ma xotti talsam bi nga xam ne moom lañ tuddee talsamu sab'il masaani ma fekk ci xaraf boo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ci ba xamuñu ko man ma xam la mu doon mu ne ko kooku daal bokk na si ñi ma gën a yéem lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na Sidratul Muntaha mu ne ah xanaa man gis naa muharrik nee na nag laaj ma ko nag muharrik lu mu doon muharrik nag li muy tekk ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrik la xaw ma nag ban muharrik la jublu boobu laa ma ne ñaareel bi mooy waaw muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu ñi nga xam ne sos nañu tariqa ñëpp muhammad ndax képp koo xam ne sos nga tariqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wirdu wi may la ndigalal joxe ko yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon da nga nekk bopp yoon bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws suñu borom doon loo ko xutbul xaws ñu ko jiitu ñëpp day amee seen wird waaye moom du nekk ci wenn yoon kooku muhammad yi doo nga lay doon maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis dégg ngeen bi mu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee na ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wirdu yi daf ne ko kenn ku dul man du su sëriñ bàyyil ñooñu ñëpp sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bu ñu ko fàtteloo lépp ko nit waxoon li ko nit xamaloon ci wird suñu borom jox ko ba mu ko daataan jox wirdu boppam daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci loolu moo tax muy wax ne liqad ma faaqa bihi al-Jaylaani alayhi ridwaanu allazi a'laani liqad ma faaqa bihi Abul Hasan bi xidmati nabi jadil hasan tamamtu li bima bihi Tijaani faaqa wa kuntu li bil marjaani maam Cheikh itam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko jox wirdi yëpp gannaaw nag yow da ngay nëbbu doo xotti yoon waaye wirdi yëpp a ngi ci sa loxo loolu li ko firndeel li mu wax li ma nekk li sànq ne nee na mboolem ku fi nekk maay sëriñ boo ko bañ ak boo ko nangoo boo ma xamee boo ma xamul ndax maag sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik noo fi nekkoon kenn ku ci ne bi mu demee dénk na ma ñoñam ñëpp a ngi ci sama loxo maa ngi jéggulu waaye damay laaj benn laaj ndax maam Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaa nihaayatuna lil anbiyaa bidaayatun sunu tàmbalikaay mooy yamukaayu wàllu yi sunu yamukaay di tàmbalikaayu yonent yi te ab yonent ñu ngi ci mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te téere yi dañu ne gannaawam beneen yonent dootul am may laaj nag ndax maam Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet. waxi wàllu yi dañ ne aqwaluhum tutwa wala tunshar seen wax dañ koy taxañ kenn du ko lemmi gis nga li sëñ ko wax ci Masaalikul Jinaan te Abdul Wadud ko wax
kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala zaki abdul wadud kalaama lawliya lastu afhamu li annani ana wa hum seeni wax bu la jaaxalee yow mi xamul dara waxal li abdul wadud waxoon abdul wadud dafa ne woon waxi wàllu yi day man xaw ma ko ndax ñoom ay wàllu yi lañu man abdul wadud laa seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle dañuy jommi gis nañ ci awliyaaw yi ku ne ba ma nekkee ci berceau yonent yi la ñu toppoon ci man loolu lu ko mësale gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa ci mbindum loxoom loo xam ne du ma ko nettali ci yu mel noonu la dégg naa ci mbiri maam Cheikh loo xam ne itam du ma ko nettali yu demee noonu la la ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam nit ñi duñu ko xam ñeneen ñi duñu ko xam ñoom ñoo koy xam waaye li ñu wax rek dëgg la waaye fa muy tegu nga dul xam ndax li tax sax mu gën a gàttañ lu ci yenn ti wax yi nit ñi dañu dul xam fa mu tegu ndax fekk nga xam tasawuf bu baax bi ñu fi nettalee ne Sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñu boroom 2,000 at te booba tënaguñu aadama jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroom yi xam-xam nee ñu loolu taalibe yi rek koy wax waaye nekkul lu am ndax mënu la am waa ji ma ko waxoon mu ne ko waaw kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi kon nooy def loolu suñu borom nangu na sama ñaan wuyu na ma 2,4 at te tënagul aadama xanaa 2,4 at moo ëpp 2 junni at mu ne la ñoom seeni wax la joo xam ne meneen keneen mënu koo xam ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm la man ne mu ngi nii dama naan leen naa ko tërif ba mu ngi sama biir bii soo lambee daj ko ci ki ne suñu borom jaar naa ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaar ki ne suñu borom maa ngi demee moom ñi bët demee daakaande ko garab gi ak lii ciy jooyee di ci génn nañu demee ñoom ñaar nan laa demee suñu borom loolu xelu doomu aadama waru koo jéem a xam mënuñu koo xam kon loolu Abdul Wadud wax rek te Sëñ Tuubaa net li ko ci misaal ko ci naan kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud Limaamu Junayd bi ñu ko laajee aarif billahi na muy mel dafa ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi fekk dañ ko njëkk a laaj mu ne kaana huna fa zahaba ñu dellu ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun ñu dellu ko laajaat mu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi yooyu yëpp fekk na nit ki li ñuy wax wusul dëgg bu àggee ci boromam ba àgg ci boromam ba naan ca géej ga dëgg la géej gi dañoo bari naanuwaay yi dañoo bari moo tax wàll yi ni ñu wuutee ni seen i jëmm wuutee seen biir noonu la wuutee seen i naanuwaay ak seen i zawq si gustation noonu la wuutee léegi gis nañ Cheikh Abul Hasan Chazili xutbul xawsi la nee na juróom-ñetti géej laay naan ñeent ñi ci asamaan ñeent ñi ci suuf ñeent ñi ci asamaan mooy Jibril Mikaayil Israfil ñeent ñi ci suuf mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali maam Cheikh moom nee na ci géejug jëmm yàlla yi lay naane yooyu wax ay wax la yoo xam ne nañ ko bàyyi seen borom ñoom ñi ko wax ñoo ko xam buñ ci dugg ndax waxtaan naa ci tuuti ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma sañ a xal bu mu waxtaan ci mbirum maam Cheikh ñu fab cassette boobu ci seenu ñàkk xam ak seeni sentiment ay personnel tasaare ko ci fépp wax ci lu nekk ba mu indi réaction yu nekk waaye bu fekkoonte ne toog nañu ñoom ñooñu ñëpp sulli laaj boobu danaa leen tontu yoo xam ne daañu xam ne dañoo xamul dara sëñ Moussa Ka mu wax sëñ bi naan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa mag ñi fi nekkoon ñëpp borom xam-xam lañu waaye te bu ñu sa baat dañoo xam tasawuf lu mu doon sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa wax ñu toj sa gémmiñ waaye léegi bu fekkoon ne loolu rek la wax na foo xam ne indi na tuuti réaction bi mu ne maqaamam Jeylaane sa tàmbalik feeñ karaamay Tijaane sa ban wa ngay xeeñ te koo taf li sa lor wii tax ko busra mu tàggoog loru dunya ak taaka uxra waaye am na réaction waaye ñu doon réagir it seen i xam-xam ci àggu rek tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf loolu moo waral ma ni leen kaset boobu réaction yi mu bind yëpp te xam ne dara jën ko ci amu ci lenn lu jar coow amu ci dara lu jar mer wala mbëkki garab wala mbëkk ay miir benn xamuñu dara ba noppi ñaareel bi xëy na seen i sentiments yi personnel rek la ñu satisfaire waaw